المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ñoo ngi ñaanal a Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom dolli ay leeram te taaf na ci barkeem ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouridine liggéeykatu Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér dolli ko kàttan ba lépp lu mu naal ci liggéey bi rek suñu borom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom ñi ñaanal Cheikh Mouhamed Mbacké ibnu Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér moom ak ay rakkam yépp ji mu seqal liggéey bi ñi ngi nuyu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi yépp te ñu féete fii ci Ndar ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay xanaa di wax ni rek bu ngeen gisee jotaay bi ngeen xam ne am na lu ko waral di liggéey boo xam ne moom lañ fi sumboon loo xam ni daaw lañ ko sumboon ba léegi di loo xam ni yéena la bu Hizbut Rahmane amoon fii ci Ndar pour liggéey la ko jàmbaar ja Cheikh Abdourahmane Mbacké ngir gën a wane liggéeyam bi nga xam ni liggéeyal na ko fi lislaam te bàyyi ko fi ñi nga xam ni ñoo féete fii ci Ndar te ànd ceeg liggéeykatam bu mag bi di Cheikh Mouridine ñoo am yéene yi jëmbat fi daara joo xam ne jëmbat fi bërëb boo xam ne day gën a jàppale Cheikh Abdourahmane Mbacké ci liggéey bi mu doon liggéeyal lislaam ci Sénégal nga xam ne dara tax ko jóg dara tax ko woon jóg lu dul wane liggéey bi nga xam ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon liggéey boobu nag moom la fi Cheikh Abdourahmane Mbacké nekke woon ñun ñëpp ñu xamoon ko mu sonnoon ci lool jaraloon ko lépp mu jëloon dundam gépp joxoon ko lislaam jëloon dundam gi yëpp joxoon ko Serigne Touba maamam ja ba yàlla dogal mu bàyyi ko fi ci saayir ñu amoon fi nag yéene yi taxawalal ko fi daara joo xam ni dañ fi def lu ñuy wax tarbiya ak yar dañ fiy def tamit barab boo daara ji day am tamit maanaam jullikaay bu mag boo xam ne muy jumaa ju mag joo xam ne dañ ko fi bëgg amal ndax képp ku wax Cheikh Abdourahmane Mbacké xam ko ak julli képp ku xam Cheikh Abdourahmane Mbacké xam ko ak jaamu yàlla te ko wax jaamu yàlla wax jumaa ñu bëgg fi nag suuf su yaatu boo xam ne jubluwaay bu dara lu dul samp fi daara joo xam ne day gën a fésal liggéey bi Cheikh Abdourahmane Mbacké bàyyi day gën a wane tamit taaru lislaam day gën a wane tamit ni am na jàmbaar yu fi des ba léegi ci kaw suuf di fas yéene liggéeyal seen borom ndax gis nañ ñu bari ñoo xam ni ñi ngi takk seen digg di liggéey leneen loo xam ne du diine du lislaam kon ñi nga xam ne suñu borom may na leen kattan ñu am xoluk liggéeyal lislaam kon ñooñu war nañu jóg tamit takk seen digg maanaam gën a wane lislaam bi moom yëkkatiku na te du fay mukk waaye na ci kenn ku nekk bay waaram ñooñu fas yéene ci bay seen waar nag kenn ci ñoom di Cheikh Mouridine ñun ñii ñu ànd ak moom ñun taalibe yi ñu am yéene yi wut suuf su yaatu soo xam ne daañ fi gën a wane liggéey lislaam boobu. loolu moo sabab ndaje bi ndax ku ne xam na ne daara Nuuru Daarayni Hizbut Rahmane dafa am ay projet lislaam yu mag yoo xam ne daf ko sumboon niki heure bii daaw
commencé woon ci ban def ci liggéey bu am solo mooy nekk ci wàllum ay projet yoo xam ne ay projet daara moo ko tax a jóg. bëgg nañ bërëb boo xam ne dañ fay jàngale di fa jànge di fa yar di fa tarbiya ay ndaw waaye bëgg fa defar lu deme ni jàkk wala jumaa maanaam bërëb boo xam ne daal bërëbu jaamukaayu yàlla lay doon. loolu nag daaw ba léegi commencé woon nañ ko liggéey bi nag ni mu doon demee defe naa ñu bari jotoon nañ ci information bi waaye dañ koy yeesalaat rek di xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg suñu kàddu wala yaa ngi ñuy gis dañ lay fàttali liggéey bi nga xam ne moom lañ sumboon daaw muy wàllum njaayum carte yi mu doon jaay mu jëm ci liggéeyu daara maanaam Hizbu Rahmaan nooru daara ni Hizbu Rahmaan askanul islam dañoo bëggoon bërëb boo xam ne si ne dañ fay jàngale comme ni ma ko waxee léegi def fa daara jàkk ak juma di fa jàngal ay ndaw di fa ñëw di jànge ñu fay tarbiya ay ndaw di leen fa defar ba taxoon na nag ñu xalaatoon ci naka lañ koy defee ñu defaroon ay carte yoo xam ne si ne ay carte yu différent la ay njëkk képp koo xam ne si ne rek yàlla dogal na mën noona la ko ñu tàllal la ci loxo lépp loo xam ne mën nga ko ci rek nga def ko ci muy carte yi dañ ko defaroon di ko wecceeku amoon na ay carte ay prix yu différent képp koo xam ne rek am na ci yéene tàbbal ci sa ñaq dangay xool lu toll ni li nga am yéene ak li nga man nga def ko ci ndax defe naa xëy na am na loo xam ne bëgg nañ ko yéene nañ ko waaye fii daara ji ñi fi nekk ñëpp daanaka ñu ci bëri dañoo toll ci jàng ak jàngale ak jóg ak a daanu rek waaye moyen bi bëgg dëgg yàlla dogal na ne amuñu ko ci man-man waaw ba tax na kon ñëpp ñu ci tàllal loxo képp koo xam ne yaa ngi bëgg lu baax wala ngay jéem a def ci lu baax ñu ngi la ciy tàllal loxo bàyyiwuñ kenn di soññ nag ci suñu bopp la ñu tàmbalee ndax soññee moom këla gën a jege tàmbalee ci mbokk taalibe yépp fu waay mën a nekk rek boo gisee suñu image wala ñu dégg suñu kàddu nga xam ne liggéey bi ñu fi sumboon tàmbaliwaat nañ ko moo xam nag ñëpp lañu woo nag woowu waa ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe yi kese bépp jullit képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi la ci woo ndax liggéeyu lislaam la bu am solo lool bu am doole lool boo xam ne képp koo xam ne jullit nga rek ñu ngi la ci woo di la ci tàllal loxo. sant yàlla bu baax a baax di leen présenter liggéey bi nga xamante ni moom la sunu jëwriñ doon tudd léegi muy Serigne Sam muy yéene bi nga xamante ni maanaam waa Hizbu Rahmaan am nañ ko ci toolu lislaam bi ngir yaatal liggéey bi maanaam liggéeyu lislaam ngir yaatal tamit maanaam liggéeyu Cheikh Abdourahmane Mbacké ndax ku xam Cheikh Abdourahmane Mbacké rek xam ni mu meloon maanaam ci lislaam xam tamit maanaam ni ma amoon xër-xër si maanaam jullit ñi ngir maanaam ñu jub ak tamit maanaam jàng seen diine rawatina maanaam ndaw yi nga xamante ni ñooy soogu jug war a fekki maanaam jamono bi nga xamante ni maanaam dafa doy waar lool. kon waa Hizbu Rahmaan bu ñu jógee ànd ak Cheikh Mouridine ngir maanaam taxawal bërëb boo xamante ni dañ fay yar ay nit di leen fa jàngal boole maanaam yar ak jàngale ak tamit maanaam jaamu yàlla kon yaakaar naa ni loolu moom ku ko dégg da ngay xam ni maanaam loolu lu jaadu la ndax jamono biñ toll dafa jaxasoo goo xamante ni yaakaar nañ ni lu mel noonu mënta ñàkk muy taxawal ay bërëb yoo xamante ni dañ fay dajale maanaam nit ñi di leen jàngal waaye duñu yem si jàngal leen rek waaye dañ leen yar maanaam yarub tarbiya muy yarub lislaam ndax loolu mooy tax maanaam jikko yu defaru ndax jikko yi li ko yàq rek lenn la mooy maanaam ñàkk bi jullit yi ñàkk tënku si lislaam ak tamit yar gi maanaam des gi mu des ak waajur yi tamit sàggane gi nu sàggane maanaam yarub njaboot gi ngir seenum ñàkk jot ak seenum lot kon kuréel bu mel nii bu jógee fas yéene maanaam taxawal bërëb boo xamante ni dañ fay dajale ay tuut tànk mag ak ndaw góor ak jigéen yépp ngir maanaam defal leen fa maanaam yarub tarbiya ngir jàngal leen xamal leen seen diine def si ñoom ay jikko yu rafet ndax ay jikko la ñuy nawee nit kon yaakaar nañ ni
loolu moom dañuy wax ni maanaam lu yey la. ñu siy woo tamit mbooleem jullit yi ak mbooleem mbokku taalibe bi yëpp fu nu mën a nekk ci àdduna bi moo xam fii la si Sénégal ak bitim réew képp koo xamante ni dégg na kàddu gi rek ñoo ngi lay woo ci liggéey boobu ndax lu baax moom dees na ko yaatal bu baax a baax ndegam ñi nga xamante ni ñoo yor loo xamante ni demul fenn wala sax safaan ñoom ñooy yaatal rawatina ñi nga xamante ni ñooy woote di liggéeyal lislaam ngir yaatal ko kon yaakaar na ni buñ ko yaatalee kàddu yi moom ñëpp daan ci jot te incha allahu rabbi ñi nga xamante ni maanaam pare nañu pour ngir liggéeyal lislaam dinañ barkeelu ci maanaam liggéey boobu ndax lépp rek dañ ko def ngir jëm yàlla ak fas yéene liggéeyal lislaam ngir jàpp na ni loolu rek moom moo des ci kaw suuf kon ñoo ngi si woo mboolem jullit yi ak mboolem mbokki taalibe yëpp. mbokki taalibe yi di leen yégal rek li nga xam ni moom la fi mbokki taalibe yi jot a rotal di ay kaddu yoo xam ni dafa jëm ci liggéey boo xam ni dañoo amoon yéene def ko fii ci Ndar ngir rek liggéeyal ci lislaam ndax yaakaar naa ni jullit bu nekk am na lu la war ci àdduna te li gën ci kaw suuf mooy lislaam nag li koy firndeel mooy ay jikko ak i jëf ndax lislaam moom ci boppam mooy yar doomu aadama bi defar ko ba doomu aadama mën a ñoŋal dundam ci àdduna àllaaxira it mën a jag loolu ci lislaam rek la ko mën a ami kon lislaam boobu moo tax ñuy wax képp ku déggit sunu kaddu na ko wóor ni lislaam jooju rek moo ñu yitteel te moom la ñuy liggéeyal di ci woo ñëpp jullit bu nekk rek képp koo xam ne dégg nga sunu kaddu rek ñu ngi la ciy woo ndax dafa doon loo xam ni luy tax day tax aduna jag ndax doomu aadama moo mënal jagal aduna te balaa muy jagal aduna faaw ñu defar ko defar gi nag li ci jiitu mooy jàngal ko ba noppi yar ko xam ni danga koy jàngal ba mu xam lan moo ko indi ci aduna ba noppi xamal ko it bu nekkee ci aduna nan la fi war a nekkee ci ay jëf gannaaw nag lislaam boobu yar moo ci féete kaw moo ci féete lépp te ndaw ci boppam mooy ki nga xam ne mooy doon mag ëllëg te magit ëllëg mooy yor am réew kon nag ndaw yooyu faaw ñu yar leen faaw ñu jàngal leen ba tax na ñu bëgg bërëb boo xam ni dañ fay mën a yaatale njàngaleem lislaam ak tarbiya loolu moo tax ñu ci woo jullit ñëpp képp koo xam ne rek dégg nga sunu kaddu ñu ngi la ci woo nga def ci sa kéemtalaay kattan ndax loolu dafa nekk loo xam ni day tax jullit bi ci boppam am loo xam ni moom ci boppam jëfu ko nga xam ni mënoon na sonn ngir jëf ko waaye nag ñaqam bi mu ci dugal lu mu tuuti rek sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko ci fay ci addunaam ak àllaaxiram ndax alquran dafa wax ni misaalum ñi nga xam ni dañu jël seen alal def ko ci yoonu yàlla donte sax benn pepp la waaye nag pepp bi sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko ful ba fi aaya bi mujjee mel ne koo xam ni dafa ji benn pepp boobu doon téeméeri pepp te loolu lan moo koy may mooy nit ki jëf lu tuut sunu boroom fay ko lu bari man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha kon loolu wax dëgg yàlla jullit bu nekk war na cee taxaw def kéemtalaay kattanam mu xam ni lii nii moom la war ndax jullit bu nekk war na fexe taxaw tem ba lislaam jëm ci kanam kon yaakaar naa ni kaddu yi jarul guddal kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di ñaanal la Cheikh Mouridine liggéeykat Cheikh Abdourahmane Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme ni leen ko waxe woon ci tàmbali bi rek yéene bi daal mooy loolu comme ni ngeen ko déggee loolu mooy suñu yéene bi nag yamaluwuñ ko ci Hizbut Rahmane kese képp kuy jullit te fas yéene dugal sa ñaq ci lislaam rek woo nañ la ci liggéey boobu ndax liggéey bi moom comme niñ ko waxee liggéeyu suñu borom la te yaakaar naa ne suñu borom moom dafa wax ne def na doomu aadama muy xalifaam ci kaw suuf
kon ñun ñoo ko fi nekkal nañ fi jëmbat loo xam ni buñ fi bàyyi ko it maanaam muy wéy di ñu fekk ci fañ nekk. kon liggéey boobu moo tax jóg Cheikh Mouridine ngir yërëm jaam ñi ngir bëgg leen xettali jëmbat fi loo xam ni kenn ku nekk dana ci dugal ñaqam ngir lum néew nga am looy dimbali ko ca fa nga nekk. kon nag ñu ngi ciy woo bépp mbokku jul ak bépp mbokku taalibe képp ku dégg suñu kàddu na nga xam ni liggéey baa ngi noonu tàmbali na daanu yebal ay ndaw nag ci fépp ci dëkk bi ak ci feneen fu dul fii fépp fu ngeen gis carte yi incha allah da ngeen ko xàmmee képp fu ndaw ñëw tamit wax ne Hizbut Rahman lay liggéeyal dana am mandarga buy wane ni ci Hizbut Rahman bii la bàyyi ko ndax yaakaar naa ne mbokku taalibe yi fi nekk ku leen xool di nga leen xàmmee bu baax a baax kon liggéey baa ngi noonu kon ñi ngi fas yéene wàccee foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee ay yeneen leeral yu jëm ci wàllum liggéey boobu mën ngeen a woote ci numéro yi 77 567 26 44 wala ngeen woote ci 77 961 83 08 képp koo xam ne da nga am yéene barkeelu ci liggéeyu lislaam bi mën nga ko jaaral ci numéro Wave bi 78 789 97 97 78 789 97 97